kay ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf waxi Macky Sall li mu wax ci télé ak rajo yu bitim réew yi mu di France 24 ak RFI moo xëy di riir ci journal yi ci réew mi ubbi l'Observateur yéenekaay bi jukki na ci waxtaane ñeenti ponk ba yeggee ñu ko mu di waxi troisième mandat gi ñuy waxtaane ci réew mi di kaabo Karim Wade Khalifa Sall poste premier ministre bi mu bëgg a delloosiwaat ci réew mi ba ci massage yu Adji Sarr beeg Ousmane Sonko gi fi yëngaloon réew mi ci weeru mars gërëñu génn waxi troisième mandat gi yéenekaay bi nañu la ca Macky Sall tontu journaliste yu France 24 yi ak yu RFI moo di wax ci bu jotee danaa ca wax li ma leen ci mën a wax daal moo di duma ca def mukk lu woro ak li démocratie santaane ba lu constitution bi réew mi digle mbiri Karim Wade Khalifa Sall mu ne ndax dañu leen di amnistier am ndax dañu leen di réhabiliter lu ci mën di am daal danañu xool la ca jaadu ñu def ko ca lu ñeel poste premier ministre bi mu bëgg a delloosiwaat ci réew mi Macky Sall leeral li tax mu bëgg koo delloosiwaat ba xam le ne ki war a doon ab premier ministre mi ngi cim xelam mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko yi fi juróon fitna ba fukki doomi aadama ak ñeent ñàkkoon ci seen bakkan ak commission d'enquête ba ñu ca taxawaloon ba ko journaliste laajee fu yëf ya toll l'Observateur ne nañu li mu leen wax moo di mbir la yooyu ma ngay tege ca taabali yoon te yoon dana ca dem ba jeex li ma ci mën a wax daal moo di lii fi woon ci weeru mars dootu amati ci réew mi Les Échos moom it xëyee waxtaan yi ba wax ñu ne coowal troisième mandat bi dellu si poste premier ministre ci réew mi ak fitna ji amoon ci réew mi weeru mars lu ca nekk président Macky Sall wax na ca la mu xalaat ci ni mu ko xalaatee la si ne kay nañu ci foofee fa la waxee ne xam na kan lay def premier ministre bu Sénégal Vox Populi nañu waaye dolli na ci ne li fekk décret bi delloo si ko jëmmal poste premier ministre ci réew mi suñu guñu ko nañu jàpp ne dara xewagul te li may wax lu ma xam la tribune nañu waaye ba léegi kenn taneegu la ci ndax premier ministre bi avant local yi lañu koy fal am ndax après local yi Macky Sall lépp la ne ràpp tëj dara sennul ku ciy wax da ngay njox taka yaakaar rek waaye président lépp la nëbbu li mu nëbbul moom jiitu réew mi anki dina kay nee nañu moo di li ko naqari ci fitna ji am ci nawetaan yi ak bien public yi ñuy yàq ka caxat-caxate démb ba ñuy def ndajam conseil des ministres fa la santé moom président ministre des sports Matar Ba mu jël dogalub ajandeegum nawetaan yi ci réew mi lijjantiit la xewoon ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej ba am ku ca faatu santaana ne it ñu defal ko plan national bu ñu koy waxee fees mën a jaar ba génnee fitna ci stade yeeg terrain football yi témoigné nañu délinquant yi bëgg a teg aw der ci réew mi bëgg a fatt askan wi ak fitna yi ñuy gis léeg-léeg ci stade yi njiit réew mi Macky Sall ñaawlu na ko ba xam le matuwaay yu ñu ci war a jël ngir mu dakk ndax jàpp na ne buñ ci jugul fa mu ñu jëmee ndox du fa am fa amoon waxi ndox yu dul jeex moo di ci assemblée nationale journal lay fa nañu ministre o di Serigne Mbaye Thiam ba mu demee démb ci assemblée nationale ngir ñu ko doon wooteel ab budget kër gi ñu dénk séddaleem ndox mi ci dëkk bi di seen o dégg na fa musiba ak mbelengaan député yi mayuñu ko dara mu di député Pape Sagna Mbaye di député Mariam Soda Ndiaye député Mame Diarra Fam ak député Nango Seck ñoom ñëpp a ŋàññ ñaawlu naqarlu facture yi seer yeeg qualité ndox mu bon bi ñu jox askan wi Sud Quotidien nañu kii di Serigne Mbaye Thiam ministre o ba mu jëlee kàddu ga di wax na ni fii ki fan danañu auditer doxinu seen o fim làgga ca Fatick ci pexey soppi xar kanamu dëkk ba La Tribune nee nañu ci la kilifa yi taxaw ci lëngo di coopération bu mu am ak dëkk bi di nim nga ca France ci la ñu fas yéene sukkandiku ba dooleel dëkk bi di Fimela ci domaine yu bari mu di lool yéenekaay bi nee nañu ministre collectivité territoriale di Omar Gueye ba mu fa demee rafetlu na bu baax a baax la fa maire ba Karim Sène def mu di ci wàllu wér-gu-yaram gi ba ci wàllu njàngam yi bëccëg gi ñu jagleel tout tànk yeeg case des tout petits La Tribune nee nañu ñoo ngi koy waajal fukki fan ak ñeent ci weeru décembre ca lay tàmbali ba ñaar fukki fan ci weeru décembre président Macky Sall moo koy ubbi ca centre international conférence Abdou Diouf ba ca Diamniadio ponk bi ñu ci jàpp ren yéenekaay bi nee nañu moo di tàggat tout tànk ci suñuy jikko yu rafet ngir waajal seenu ubbeeku ci àdduna ëllëg njiital agence nationale case des tout petits di Maïmouna Sissoko Khouma mi ngi leeral ci journal bi nañ li ñu bëgg moo di sensibiliser waajur yi ba ñu xam bu baax a baax njariñul yar tout tànk ci suñuy jikko yu rafet lii bëgg a ñaaw mi ngi ci xët mu njëkku Le Quotidien yëral journal bi ay mool yu dëkk ca Joal ñoo doon jàppante ak garde-côte yu Guinée Bissau yi ba kidnappé ci ñoom ñaari garde-côte mool yi def yooye yéenekaay bi nee nañu ña nga ñu tëye ci garde à vue ca gendarmerie bu Mbour Vox Populi nañu garde-côte yu Guinée Bissau yi mool yi teg loxo ëpp nañu ñaar ñeenti garde-côte lañu